mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi leen di baaxee julli gu am njariñ gu bari ngëneel goo xam ne suba ci guddi àllarba ca guddi ba seddi alxames di guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci di kasu rajab ci lañ koy julli ñaari rakka lay doon rakka bu ci ne fatiha benn yoon suratul ixlaas qul huwallahu ahad ba mu jeex ñaar fukki yoon ci ñaar rakka yëpp boo sëlmalee nga julli ci yonent bi julli gu la soob rek fukki yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala geneen julli gu la soob rek nga tànn ko julli ko fukki yoon kon lii rek la ñaari rakka lay doon rakka bu ci ne fatihatul kitab benn yoon suratul ixlaas ñaar fukki yoon boo sëlmalee julli gu la soob ci yonent bi fukki yoon nga teg ci ñaan gi benn yoon allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraril muhibbin wa bil qalwati allati qassasta biha sayyid al mursalin xiina asrayta bihi laylata saabihi wal ashrin an tarxama qalbil xasin wa tujiba daawati yaa akramal akramin benn yoon ngay wax ñaan gi boo noppee boo ko defee sun borom dana nangu sa ñaan yëpp tey bis ba nga xam ne dañuy rey xol yi yow da nga bokk ñu mucc ca loola sab xol kenn du ko rey kon nag lu mat a def la ñu ngi koy baaxee jullit yëpp